woon ni alquran indi na aaya boo xam ne sax day leeral ki ci yàlla wala addis bu indiwul woon wax yoo xam ne day leeral ki ci yàlla wala Sëriñ Tuubaa bu indiwul woon wax yoo xam ne day leeral ki ci yàlla buñ ne laa ilaha illallahu rek ñu war a xam ne yàlla lu ñuy gis la ñu ko nangoo. ana lan moo tax yàlla bind aalam bi muy adduna bi ana lan moo tax yàlla bind doomu aadama yi muy nit ñi maanaam nit ñi bind ak fiñ leen wàccee lan moo tax ana lan moo tax ñu bind leen nit ki ñu bind ak fiñ ko wàccee ana lan moo tax ñu bind leen lenn la muy laa ilaha illallah li tax ma ni li tax ñu bind doomu aadama mooy laa ilaha illallah wante li tax ñu bind àdduna bi ñu leen wàccee mooy laa ilaha illallah kon bu fekkoon ne baat boobu rek jib na fi gis yàlla day daal di leer ndax sunu borom moo wax ni laa ilaha illallah kalaami wa ana huwa wa huwa ana laa ilaha illallah mooy suma kàddu maanaam mooy suma wax waaye maay jëmmam wante mooy sama jëmm maay moom te mooy man kon dara nekk ci lu dul yàlla laa ilaha illallah yàlla mel ni lu bind nag ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni mel ni lu bind wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni binduma nit ak jinne lu dul pour ñu may jaamu kon mel na ni bind nag ndax indi na nit indi jinne wante nee na ñii li tax mu bind leen mooy ñu jaamu ko kon dafa mel ni jaamu yàlla moo tax jaam wàcc ko suuf ma waxoon ni sànq ne benn baat moo tax yàlla bind xaalam bi waaye benn baat moo tax yàlla bind mbindeef yi ak fi mu la wàccee kon lu tax mu bindee mooy jaamu yàlla nañ taxaw baatu jaamu yàlla illaa li yaxbadun jur ñu jaamu mar nga kon bu ñëwee taarifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam ya'rifuuni fa kayfa ta'buduuni xam leen ma njëkk soog may jaamu boo leen ma xamut ana naka ngeen may jaamoo baatu jaamu gi ñëwaat na waaye lan la ñuy xam ak ku ñuy xam mu ne la yàlla la ñuy xam laa ilaha illallah la ñuy xam daa taxul ma bind leen lu dul ngeen may jaamu waaye léegi dañ xool baatu jaamu woowu fan lañ koy defee ak ci lan lañ koy defee ñaata yonent la yàlla yónni subhanahu wa taala 124 000 prophètes 124 000 lu ko wolof di waxee téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent ci ay ndaw yàlla ne benn leer la leen jox muy leeru laa ilaha illallah wa ma arsalna min qablika min rasuli ila nuhin ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'budni la wax fa'budni la wax li may jaamoo lan lañ koy jaamoo li wax yonent yi musuma yónni benn yonent lu dut ne dama ko waxyu lan mooy waxyu laa ilaha illa la ko solal dëgg lan mooy dëgg mooy laa ilaha illallah 124 000 prophètes mu ne dëgg la leen sol lan mooy dëgg mu ne mooy laa ilaha illallah ci lañ koy jaamoo ci lañ may jaamoo laa ilaha illallah léegi mu ne bindul nit ak jinne lu ñu koy jaamu kon li tax ñu bind ci doomu aadama yi laa ilaha illallah la woote Cheikh Moussa bi mag ñeeg ndaw ñee ci yam yeewu rek moo ci dimbali jàmm ku ci yeewu ñu utiliser la woote liggéeyee la maanaam liggéeyee la mooy lan mel ni ku ànd ak yow pour jariñ la waaye dañu ànd ak yow pour jariñu mais woote bi mag ak ndaw ci yam bool la buñ ciib rek ci ku ci bu sa biir jëb ngay dugal xam nga ni mbir mi yeewu bëgg lu baax te di ko wut rek man ñi rek liñ man ñun sant leen gërëm leen wante nanguwuñ nag ah man de laa nanguwuma kenn ko ci cër
ak yitte moo koy joxe xam-xam bi pas ak yitte pas ak yitte moo koy joxe wante dañuy jàpp ne ndaw ñi xamuñ xam-xam bi ndaw ñi dañuy jàpp ne ndaw ñi xamuñu xam-xam bi ah kay ah ndaw luy nelaw xam-xam boo xam ne ci ndaw yi rek laa mu di nekk mag ñi ne ndaw ñi yoruñ ko mag ñee ko yor yàlla ñu dund li mag ñi dund kon nañ delluwaat ci baatub laa ilaha illallah ñëpp ci bokk yam di yaa ahlal kitaab ta'aalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum ñëpp ci bokk yam baat boobu nga xam ni moo tax ñu dund ñu nañ taxaw di jël ci baat boobu mooy lan ki wër dëgg wan ginnaaw laa ilaha illallah leneen lool yor ci leneen lool nekk na leen loolu dëgg laa ilaha illallah la faqat moom la Oustaz maa ngi wax tànk ne fanweeri at wala fukki at ak ñett yoo xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ci benn baat mi baatu laa ilaha illallah ci doon jihaad ak jaam yi jël daal ci reyante yi ngir laa ilaha illallah te bëgg julli wàccagut leneen la leen wàccagut ci benn baat rek la taxoon ñu doon reyante ji ci lañ ko ñemee woon la taxoon ñu doon reyante ji ci lañ ko naanee woon kon loolee mooy lan mooy tawhidu ilahiyya tawhid boobu du nekk ci kenn koo xam ni su meeku ba yàlla rek nekk ci moom nit mënut a bëgg dara di am tawhid lu dul yàlla du jabar du doom du alal du baay du ndey du oto du fas du jagarta du lenn lu jaam di ne ci xolam mu am yàlla déedéet wante sëñ suma sëriñ boo àndee moom billahi wallahi ladi laa ilaha illallah xam nga tey dafa neex tey ma bëgg politique taalibe yi ma roofee ay kàddu yoo xam ne damay nekk di wax ñu naan dëgg la Saar fu nekk di yuuxu Saar dëgg la yaay borom nangam nga woote Cheikh Moussa bii ku ci nekk xam nga billahi wallahi alladi la ilaha illallah xam nga tey maanaam loolu dañ koy politique taalibe yi pour maa ñu dégg la ban sens la am Saar dëgg la wax yaay borom nangam yow taalibe ba nekkatoo ci teggin yaa ngay loru sëriñ bi bala ca ngir feeñ moom kon nañu yeewu Baay Faal yi nag xanaa ku ñàkk xam waaye ku am cër doo tudd Baay Faal yi cër moom ku ko am ci yàlla doo di nga fa jëmee ci Baay Faal am Cheikh Moussa gépp nag képp ku ci am cër ci yàlla doo laal Baay Faal ndax bëri jàng taxu nga xam ko bëri xam-xam taxu nga xam ko wante yàlla da lay cëral rek nga xam luy Baay Faal yàlla da lay cëral rek nga xam luy Baay Faal waaye bu amul cër doo xam Baay Faal ku mën a doon nag du wax nañ ko tànt bu nekk tànt boo xam day fees fu nekk wax nañ ko fa sang yi to ànd Cheikh Moussa toog ñu wax leen ko Baay Faal moom dawuñ ci ragaluñ ci kuñ ci wooñu uy ci foo ci wooñu fekk la ci doon jàng Baay Faal doon jàng c'est vrai mu ñuy Sëriñ Tuubaa luy jàng na ko la tax tey ñu ne lamp ngëneel di dambataan leeral la diine mooy kamaal julliwul wóorul natul asaka joxul murum koor ajiwul Makka ñu ne leeral la diine mooy kamaal lan mooy diine nañu wax jaami luy diine xam nga du xam-xam bi politique lañ koy xamee pour wax jaami comprendre la déedéet bu jaam xalifa général bu taxawoon maanaam xalifa yëpp ci tarixa yëpp bu taxawoon
taxawoon ne yàlla bi ñu ko gis ñun gis nañ yàlla di ko wane xam nañ yàlla di ko xamle te àgg nañ ci yàlla di ci woote nag yàlla luy rey di dekkal lahu mulku samaawaati wal ardi yàlla luy borom nguuru asamaan ak suuf wa yuhyi wa yumiitu muy rey di dekkale yàlla bii lañu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé kon daa wan te moom la ñu wane suñu borom subhaanahu wa taala moom moo wax ni maa yakunu min najwa salaasatin illaa huwa raabi'uhum wala xaamisatin illaa huwa saadisuhum wala adnaa min zaalika wala aksara wa maa huwa ma'ahum aynamaa kuntum wala aynamaa kaanu fu ñett nit nekk man yàlla ma ñeente leen fu ñeent nekk ma juróom-benn leen fu juróom-benn nekk fu juróom nekk ma juróom-benn leen muy lu ko ëpp wala lu ko gën a néew wante na ngeen xam ne foofu fu nekk maa ngi ànd ak yéen naka la yàlla ànd ak ñun nañ ñu ko wan ni yàlla ànd ak ñun nañ ñu ko wan Cheikh Moussa lii ñu wan kon dafa am ci bàkk bu ñu fekk muy yàlla yi sax ñu koy wax waxtaan ci yàlla di gis ci ko waxtaanee saa suy jaww di nekk borom ñu wax yàlla waxtaan wi ñuy waxtaanee mooy yàlla di ñu gis di ko wax jaay yi moo tax ñu naan ñu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko yàlla wax xam faxlam annahu laa ilaha illallah loolu mooy la faxlam xamal annahu kat laa ilaha illallah xamal yàlla lañ ko wax laa ilaha illa kalaami wa annahu woona mu ne faxlam annahu laa ilaha illallah kon kay xamal yàlla la ko yónni la yàlla wax yónni sallallahu alayhi wa sallam wastaxfir li zanbika ci xam yàlla ci la ak jéggi bakkaar nekk walil mu'minina wal mu'minaati kon dañ déggee kon la taxoon ñu bind yoon sallallahu alayhi wa sallam moo fi wàccee képp ku fi nekk muy xam yàlla jaamu ko lii rek moo ñu bind li woon yoon bi moo wax ku fi nekk muy xam yàlla jaamu amaa nag yàgg nañ ci géeju réer ba jàpp ne Muhammad du nit ah kay dafa am ndey ak baay yàgg ci réer dem nañ ba jàpp ne Sëriñ Tuubaa nit ah kay am na ndey ak baay wante suñu borom moom mi nga xam ni moo yor téye ngëneel ne inna fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa moo jël ay ngëneelam def ko ci Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tàggat jaam yi boole ko moom xàkk saa fa yakun wante ngëneel yooyu di rot ba ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yàlla tàggat jaam yi boole ko moom wante moo rot ba ci Cheikh Moussa rot ba ci Sëriñ Mbàkke mi tey kon moo ko moom asamaan si moo tiimoon yonent bi Muhammad tiim Sëriñ Tuubaa tiim képp ku baax suuf si lañ doon dox jant bi fi nekkoon dem ak weer wi yàlla ji fi nekkoon moo fi nekk ba tey laa yemoon te mukk yàlla ji fi nekkoon moo fi nekk ba tey moom mi daan joxe nag tey la ëppale képp ku ne yàlla duñ ko gis di ko ndamoo di ko bàkkoo taxaw ci rajo yi wala di ko weddi na la leer ni sa toskare sa alkale rek ngay bàkkoo yàlla bind doomu aadama muy jaamub yàlla ndamoo woo lenn lu di weddi gi su feeñu yàlla gi lan mooy tajliyaat mooy feeñuwaay yàlla dama ni boo amee dégg garab gi li mu lay wax mooy laa ilaha illallah mbaam mi li mu lay wax mooy laa ilaha illallah asamaan si li mu lay wax mooy laa ilaha illallah suuf si li mu lay wax mooy laa ilaha illallah géej gi li mu lay wax mooy laa ilaha illallah lépp mi ne boo jàkkaarloo rek la mu lay wax mooy laa ilaha illallah yow doomu aadama nga weddi loolu lépp lu fi nekk li muy wax mooy laa ilaha illallah waaye nag nopp da koo déggut ay bët a koy dégg waxu garab nopp dégg ko bët a koy dégg alxuraan ak wax tusabbihu lahu ma fi samaawaati wa ma fi ardi wa ma fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi dama ne asamaan juróom-ñaar suufi juróom-ñaar ak li nekk seen biir lépp ngi sàbbar yàlla
wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdihi amul sax lenn lu nekk te nekkam googu li ñuy fayee mooy sàbbal yàlla rek nekkam gi sàbbal yàlla gisal lépp lu fi nekk te nekk gi sàbbal yàlla la gu fi nekk nekkam gi sàbbal yàlla la moo tax yàlla ne amul lenn loo xam ne nekk def sa lu dul ne day sàbbal yàlla kon tey lan moo war a defar jamono fi jamono toll lan la xol yi soxla nee nañ xiif nañ te xiifuñu ñam wi nee nañ mar nañu te maruñu ndox mi kon lan la xol yi mar leer lan la xol yi xiif xam-xam Cheikh Ibra ak Sëriñ Tuubaa seen daje ba la ka war la mooy xam-xam ak jaayante ndax awalu ma axatu alayhi a Cheikh radiyallahu anhu min al-anti wal bayanati keroog ba mu dajeeg Sëriñ Tuubaa ci bisub déxel ba lam njëkk jaayante ak moom Cheikh Ibra dafa wax ne qultu lahu inni lam yaxrujni min bayti ila talabi cheikhin muslim dara taxamaa génn sama kër ndaay ak sama kër baay lu dul di seet sëriñ bu àgg ci yàlla te mën naa àggale ci yàlla lii moo boole Cheikh Ibra ak Sëriñ Tuubaa yow boo dee ndamoo jàng xasida donte jàng xasida lu baax de waaye di ko ndamoo ne mooy yoon Sëriñ Tuubaa xamoo yoon Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa doon jàngale yonent bi digal ko ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihu bi darsi na nga bàyyi jàngale bi te yare àggale ci yàlla na nga bàyyi taali jàngale bi te yare ci himma dars ku ne xam dars ku ma ne sax rabbi asxaabaka rabbi na nga yar asxaabaka sa ñoñ ci himmati ci himma tiite Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni asrif fahmaha al himmama yëkkati leen yitte yi lii xalqi kaw mbindeef yi kon nañ yëkkati yitte yi ci kaw mbindeef yi jëmee ko ci yàlla moo tax mu ne minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi ci yàlla lañ bawoo ci yàlla lañ dellu ana jàmm bi dellu na ma dellu ci yàlla kon dafa tas daara waaye sampu daara jëm tas mooy daara joo xam ni jàng ak jàngale moo ko sampoon ku yàpp na looloo yoonu Sëriñ Tuubaa lii wa yoonu murid sa xam-xam ci yoonu murid des na waxuñ ne nag jàng xasida baaxul déedéet waasuñ ko waxuñ ne ko kenn jàng xasida waxuñ ko de waaye dañ lay leeralal lan mooy yoonu bii nga xam ne Cheikh Moussa woote ne ko ne yoonu Sëriñ Tuubaa lay yeesal Sëriñ Tuubaa doon jàngale yoon ci wax ko loolu mu ne jàng nii baax na waaye am nañu ko gën ñoo ko mbàkkee ndox kër mu ne fexe ba bu malaaka yi waxtaan ci almalakul axlaa ñuy dégg seen biir ñuy dégg kàddu ya waaye fexe bu yàlla bind xalimaam nga ci lawul ma ko ñuy dégg biir yu ba loolu jàng mayewu ko moo tax mu sampoon daara ji di tarbiya àggale jaami ci yàlla raxas xol yi ba mu set mu àggale ci yàlla kon kooku dafa wax na yëkkati yitte yi jëmee ko ci yàlla maam jéggi ko mu def jëmee ko ci yàlla moo tax mu ne idil muridu laa yuridu abada xayra ri rahmaanu xay su xasada waaye loolu ci doo koy fekk ci Baay Faal bi bëggul dara utul dara sàkkul dara lu ngërmande yàlla rek ku ci nekk nag xam ni nag li nekkoon ci kër Sëriñ Tuubaa moo fi nekk ba léegi ndax boo xoolee séyr bi ñëw seen saaga dafa ni foo rëy ju rëy ci sant saaw naa ko da ngay dellu ginnaaw jàngi murid du pexe mbooleem murid yëpp di ko soow mu mel ni dafa mot a yeew waaye ñëpp siiw melo ba far di ko doxee daana fekk jaami jàng mu ni leen seen julli gu metti gi seen jàng bu bëy bii sëñ bi nam mu ci dara lu doon pare mel ni man gaa yi jàng di julli nekk ci li ñu nekk mu ne leen lii sëñ bi namu ci yéen de boo leen paree mel ni man rek boo leen paree mel ni man nu meloon moom Cheikh Ibra ku julliwul wóorul natul asaka joxul murum koor ajiwul Makka ñu ne ko lamp ngëneel la Bamba ko taal leeral na diine mooy kamaal bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woote ci Makka ba génn dem Madina di woote baatub laa ilaaha Allah jaami di jaamu yàlla googu jaamu yàlla gu yàlla nangu jaamu yàlla gu raxul dara amul benn bokkaale ci baatub laa ilaaha illa moo tax Cheikh Moussa wax ni liggéey mbay ma ci doy jaamu yàlla benn baata ba mi baatub laa ilaaha illa Sëriñ Tuubaa ma ci doy lu waral liggéey mbay doo ko ci lu waral Sëriñ Tuubaa doo ko ci lu waral jaamu yàlla benn baata mi baatub laa ilaaha illa
julli day yàqu or day yàqu asaka day yàqu aji maaka day yàqu murum koor day yàqu te laa ilaha illa du yàqu moo tax mooy islam liggéey mbay ma ci doy suuf boo ko joxee benn mu jox la fukk suuf benn pepp dugub mu lay indi gubu dugub benn doomu gerte mu indi la ngooñu gerte kon liggéey mbay ko ci doy xam nga lu waral loolu ci mbindum aadama ci suuf lañ ko bindee kon barket ji mu daan ci suuf mun a liggéey mbay ma ci doy sëriñ tuwaa ma ci doy waxta bi rijaala qabla suuba wala tusaahibi xumran aw za raqaba ab sëriñ dañ koy sàmm dañ koy saytu dañ koy càmbar dañ koy visité dafa bëri jamono joo xam ne maanaam sëriñ si dañuy àdduna dafa bëri sëriñ soo xam ne àdduna na ci leen toog mel na ku lay wax dañuy àggale ci yàlla mel na ku lay xamal yàlla fekk ne àdduna ci leen toog buñ la gindee doo dem fenn billaahi wallaahi ndax lan lañ lay wan yëguñ ko doo ko yëg dañ la wan nga gis ko nag loo yëgut doo ko yëgle nga fekk Baay Faal yi di dund yàlla sax ci yàlla suba ak ngoon guddeeg bëccëg amuñu ko waxtu li suñu borom subhaanahu wa taala waskurullaaha zikran kasiira wa sabbihuhu bukratan wa asiila jaam bu nekk ci loolu nga ñëw ndax mag nga rek wala nga ñëw ndax maanaam usaas nga wala wala makee sant wala faal wala nanga nga dégg joxoñ ne ngir lan dañoo joxoñ bokkuñu ku sant Siise xakka saa fayakun wala koo xam ni comme fi tënk diine xam nga jaam ne yaakaar ni ku santul Mbàkke war a wax ku santul Faal war a wax ku santul ñëpp war a wax ku santul si war a wax fu mu tegu fan la tegu ku am lay bi dañuy wax ma ko fu mu tegu fu dong wala ko demul arabi jori ñëwaat war a wax fuñ teg loolu mooy réer gi inna fadla bi yadillahi loolu lañu wax bi kon kay dama ni sacrifice pour jàllale xam-xam bi faw ñu sacrifice wu pour jàllale xam-xam bi ku mënta sacrifice wu nag doo ci am benn doo ci am dara billahi wallahi la yombut bi yooyu bi salaa sacrifice la def Makka lu nekk daj na ko fexeel nañ ko fexe bu nekk muy law Serigne Touba bu ko jëlee gis ngeen juróom-ñetti at yi manqué moom Serigne Touba juróom-ñetti at yi manqué côté bu nekk jéem nañ ko fa laal côté bu nekk xool nañ ko fa fu nekk yóbbu nañ ko fa lu nekk fexeel nañ ko wante sacrifice rek la bekk ci tey Cheikh Moussa kazalika kon nit ñi tey dañu lay xaar toog suñu bakkan ak suñu bànneex taalibe ñu war ñuy wax ak ñoom ni ñu neexee yàlla dañ koy gis xam ko xàmmee ko di ko dund nag bu wér di ko jaawale dara lu dul laa ilaha illa bëgguñu julli bu jaam di julli ngir bëgg àjjana du jaamu yàlla julli ku jaam di julli ngir ragal safara du jaamu yàlla julli gi jaam di julli ngir bañ ko ko xas du jaamu yàlla julli gi ngay julli ngir bëgg ñu seedeel sa julli du jaamu yàlla dama ne julli yàlla ka moom inna a'taynaaka al-kawsara fa salli li rabbika kon julli leen sa borom foo jaar Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni yoonu salaa sallam dañ ko may kawsara ba pare ne ko julli leen sa borom Sëriñ Tuubaa dafa wax ni taalal naa samay loxo wa asqinaa maa'ahaa min maa'il kawsara ixtartuhu min jamii xalqi yàlla comme dañ cee génn dañoo génn ci mbindeef ndax mala yi la Sëriñ Tuubaa di waxal kawsara taalal na ko képp fi yàlla bind Cheikh Abdul Qaadir Jilaani li wax ni moom naan na kaasu góor ñi sa xayta nii bi kaasil xaw mi mu ne naanal na ko kaasu góor ñi kaas yooyu nag boo ko nandul mënoo julli lu yàlla nangu leer boobu noonu dañ ci xol loo yàlla nangu leer yooyu mooy leeral mooy sabal xol ba lépp loo xam ne xol ba jëf na ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala nangu ko
moo tax Sëñ Tuubaa wax yamhu anil qalbi rayinan qad yudannisu maqal mu asili anil sawbi najasaati ulaayika al xawmu la yasqa jaalisuhum idaksibuna muridina sahaadaati sëriñ bu mar sëriñ dafay defal xol taalibe ba mu set bépp saq-saq bu ci nekk bépp xabaar bu ci nekk dana ko dindi ba mu set wicc comme tey boo jëloon darab jox ko jigéen ne ko fóot ko ba mu set ni darab bi setee loolu ko sëriñ bi fóotee bu mu set bu fekkee mat na sëriñ kon yéen ñun ndaw ñi bàyyi tey yéen ndaw ñi ñun ndaw ñi laay wax sax suñ Mbàkke ndaw lu yeewu du ko yóbbu de xam-xam bii ndaw lu yeewu du ko yóbbu de waaye ndaw lu ñemewut du ko yóbbu ndaw lu ñemewut du ko yóbbu ndaw lu yeewut du ko yóbbu lépp lu fi nekk ndaw la soxla yow ndaw li nga wax li gën ñu ne la ñoo jiitu àdduna wala ñoo àndoon ak sëñ bi wala ñoo yor nangam wala ñoo yor nangam waaye xool ko ci bool ceeb biñ tiim sa baay di lekk sa maam di lekk ngay lekk bu ñu ci ëppalee da laa neex bu ñu ci ëppalee da laa neex xam-xam bi du lu ñuy jàng ci ay téere déedéet du lu ñuy jàng ci ay téere déedéet bu doon jàng rek la kon dañuy génn ñu ñëpp dem uti ko ci naar ya waaye xam-xam la boo xam ne ak taalib rek koy joxe du muusantu du xel mu rëy du muusantu du xel mu rëy moo tax kuñ ci woo ne la man yow yaa maanaam wala mel ni man ma woon tey Babacar wala moo aas wala moo kii góor yàlla yi ne leen li ma def ci yéen néew ci keneen maa ngi lay sànq maa ngi lay nax maa ngi lay rey yaa ëpp xam-xam ci axlu bi yaa ëpp nangam génnal da nga day ak sa morom araam na wax lu jaam araam na jaam di wax lu mënta leeral araam na jaam di wax lu mënta teg jëmmam teg loxoom di wax loo xam teg sa loxo araam na góor yàlla di wax loo xam ne mënu sa teg sa loxo billahi wallahi la ilaha illa daa bëri nag jamono ji loo xam ne jàng nga wax lu teg loxo mukk ak fiir la rek wante bu la yàlla ñoree tawhid nekk ci yow tawhid nekk ci yow maanaam duñ jàkkaaroo yow sa bala koy wax xalaatuñ ko ndax lan buñ la ko waxee maanaam dañ ni bukki bu karee waxambaane ci doxin ba la bukki bu karee waxambaane ci doxin ba la wante fekk na yaa ko sa bakkan ànd ak say taalibe ci naxante bu ñu génne yoo xam ne ñu xamut waaw wala yaa toog ci sa ruqu di politique ci ay téere di politique ci ay aaye maanaam boo jàngut boo day taale bu jàngut sëñ maa ngay wax na ko sànq nee na xam-xam bi du lu ñuy jàng maarifa du lu ñuy jàng yàlla kenn du ko jàng wan nañu soo xamante ni la mu manqué da ngay bëgg a mottali ko ci téere yi du xam-xam bi laa ilaha illallah ak xamal la ko ci xam ku wér lii la Cheikh Moussa Sy dem borom daara woote woon du julli du woor du alaka du joxe murum koor du aji makka fekk nañ suñu ndey yi julli fekk nañ suñu bàyyi julli fekk nañuy aji makka fekk nañuy joxe alaka fekk nañuy génnee murum koor lan moo ñu boole sëriñ si lan la du loolu bu doon julli du war ginnaaw suñu baay bu doon julli du war ginnaaw suñu yaay ndax kuy julli sa baay du julli boo juddoo fekk nga muy julli dama ne laa ilaha illa suñu baay yoru ko suñu yaay yoru ko Cheikh Moussa Sy sa borom daaru moo ko yor ñu wan ginnaaw suñu yaay wan ginnaaw suñu baay mu dem ñu yaxasaayu rek mu jaral ñu ko ñu laxasaayu mu jaral ñu ko kon loolee xam-xam dafa am njëkk barke dafa am njëkk da ngay gis kuy ànd ak Cheikh Moussa du woote fukki taalibe mat mënu koo dajale bu amee ndaw loo xam ne dafa ñëw barki démb dajale téeméeri taalibe wala ñaar fukki taalibe daa am na ñu toogee kaddu gi nag maa ngi doog a téye micro Kaolack fii maa ngi soog a téye micro kaw waaye kaddu ñi may waxee lu ko gën a métti laay waxee feneen fu ko wër bu dee dëgg nag moo tax ñu jësuru wax naa ko ba Dakar bu dee dëgg lañu bañ nag sama bakkan bi joxe naa ci dëgg du ci aneer mukk du ci aneer mukk Cheikh Moussa la mu joxe lenn la muy baatub laa ilaha illallah loo ci am nag sa pas-pas moo la ko may kon suñu Mbàkke kenn moomu ko xam-xam bi kenn moomu ko
xam-xam bi kenn moomu ko gis yàlla ñi koy weddi ci yoon ci yàlla Moussa bu fekkee ne alquran lañ jàng parce que faruñu alquran wala faruñu yàlla ku ko firi da nga ne yàlla Moussa gis na yàlla falammaa tajalla rabbuhu li jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sayyiqan falammaa afaaqa subhaanaka tubtu ilayka falammaa tajalla ba mu feeñee kan moo feeñ falammaa tajalla rabbuhu rabbi sama borom rabbuka sa borom rabbuhu boromam mu ne falammaa tajalla rabbuhu li jabali ja'alahu dakkan ba boromam feeñee ci doj ba doj moo ko rombax di leen wax falammaa tajalla rabbuhu li jabali ja'alahu dakkan ba boromam feeñee ci doj ba doj moo ko rombax ñii ne dañaan bën bën puso ñii dañaan as leer te ba mu feeñee la wax falammaa tajalla rabbuhu li jabali yi jànkar yi daa mel ni bàyyi say noonu la de falammaa tajalla rabbuhu li jabali ja'alahu dakkan ba boroomam feeñee ci doj ba Moussa daanu xëm ba doj moo ko rombax Moussa daanu xëm falammaa afaaqa mu ximmale ko subhaanaka sori naa lépp lu yellu ci yow yàlla subhaanaka sori naa lépp lu yellu ci yow yàlla waa léegi lu yellu ci yàlla na bokkaale yell na ci yàlla bokkaale ka yellu ci yàlla ku gis yàlla sori ko bokkaale ku gis yàlla sori ko bokkaale ah inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaa ku ko deexaale tamit sawara ku gis yàlla tàqal bokkaale bokkaale mooy réere yàlla bokkaale mooy ñàkk gis yàlla mooy ñàkk àgg ci yàlla mooy ñàkk xam yàlla lii mooy bokkaale ndax suñu borom moom moo wax ne moom rek fi nekk loo fi nekkal lu dul moom bokkaale nga ko ak moom loo fi nekkal lu dul moom bokkaale nga ak moom moo tax gis fi leneen sax bokkaale la moo tax gis yàlla rek wér nañ bàyyi nag ay fànnaaw duñ ci yàgg ak fànnaaw duñ ci nangaw fànnaaw boo ko defee rek lan mooy fànnaaw pour ñoom benn mbir mooy yéeg ak wàcc la fànnaaw dañ ciy jeex takk ku ci jeexul mënoo sa jëriñu waxu xel dafa am sa xam-xam bi waxu xel ay fànnaaw doo ci yàgg kon doo jëriñu nangam jërë sa cin def ci ndox te wax ci taal bi mu yàgg ca doo ca am la nga bëgg nit ñëw ci yow ñu jox ko si kar ñaari fan ñett fan mu dem nga nett ci nga ko mu àgg mun a fànnaaw fan la fànnaaw leen ko jox xam ko yëngu ko waaye kon fu mu tourné nag yaakaar allahu ñum dox ab diir ñu dox ab diir ci ngay xam luy fànnaaw nag am na njëriñ amul njëriñ ñaan doo ci yàgg yoon la boo xam ni jarul yàkkamti xam-xam te lëndëmal xam-xam yàkkamti amin day ñaawal am doo dox wàcc yoon bi mukk di ko dox ba yoon bi jeex na wàcc naa ko déedéet jël sa temps di dox rek te fexe loo romb nag loo àgg bala nga kaa romb na leer bis dana ñëw parce que tey xool aaxóot laaxóot malakoot jabaroot naasoot aras kursi mulki bëri na tey ay xam góor yàlla yoo xam boo doon laaj jëmm yi billaahi wallaahi la ñuy laay la buñ tuddee jëm ngoon leen ginnaaw kon xam nga tur la yam ñu ne aras mooy leen mbaar yàlla lu ko mën a tiim aras ñu ne mooy mbaar yàlla lu ko mën a tiim kursi yi ñu ne mooy sées mbete nit bay toog laa fi makkan wala zaman amul barab bi yéen jàngat yéen ko wax de du noonu amul barab amul place amul sées amul barab amul place ab sées moom dañ koy xamee ci barab wala ci place ah wër comme séesam boobu nañ ko lijjanti waaye asam boobu nañ ko lijjanti Cheikh Moussa lu leer la ñuy dox waxantu bëgg taalibe nag bu taxee di ñu toog di waxantu wax ñett la wax li la neex wax li neex nit ñi ak wax li neex yàlla wax li la neex da ngay lor sa bopp wax li neex nit ñi da ngay lor nit ñi wax li neex yàlla sa njëriñ ci la nekk ñi lay déglu sa njëriñ ci la nekk
moo tax kon lu ñu yokk yaasal yëkkati yitte yi billaahi yemul fenn waaye buñ ko gàttal te waxtaanu daaru yëpp képp ku ziar bi benn waxtaan yow muy pas-pas ak yitte moo fi nekk di chaque jour nga ne lii pourtant li ma ko gis waaye xaw ma ko woon li ma ko gis waaye xaw ma ko woon ana gis lu mu jariñ pourtant li yàgg naa ko xam ne waaye xamee ma ko woon nii de ana xam-xam ba kon amutoon njariñ kon lii am njariñ te njariñ nekk ci mooy pas-pas yu dëgër ak yitte ju rëy mooy ndab li de ndab boo ko déggee ci axlu ci xaqiqa ndabal Seex Faal la mooy yitteem jëf bu ëppoon jaami ndab ku la ëpp ndab nag boo demee fu defukaay mu ëpp lu mu def ku la ëpp ndab boo leen demee ci defukaay mu ëpp lu mu def yoon xamut ay at lu mu xam dox yoon xamut ay at lu mu xam dox moo tax géej gi bëri na ndox lool waaye ka fa yóbbu paan rek la fa jëlee ka fa yóbbu siwo rek la fa jëlee ka fa yóbbu pot rek la fa jëlee billahi wallahi lazi la ilaha illallah kon ci yitte ak pas-pas bu dëgër lu mu yàgg dana rot moo tax fànnaa lu am solo la suloo wusool maarifa tawhid fànnaa baqaaw wurosool muy juróom-ñaari yi suloo mooy soobu wusool mooy àgg maarifa mooy xam tawhid fànnaa baqaaw wurosool nga doon ko soobu ci yàlla àgg ci yàlla xam yàlla wéetal yàlla jeex ci yàlla des ci yàlla doon ko kon lii nii tey bu fekkee ne moo fi nekk am kuréel goo xam ne ñoom ñu ne yàlla boole ñu nekk ci te nga xam ni sosaan bu nekk nii la mu doxee kon buñ jugee ngir couvrir ko pour du ñu ŋàññi wala ñuy rafetal ngir jaam yi dégg rafetal maanaam waxee bi gis yàlla xam yàlla bi am nañ koy waxee pour jaam yi maanaam du ñu dégg du mooy mission bi pour man boobu tant bu ñu toog te tant kii ma ñëw si tantam bu mel woon noonu doo fi ñëw gis yàlla àgg ci yàlla xam yàlla mooy tantu Cheikh Moussa bu fekkee ne daa am lu ci lënt ñu ñëw ñu laajante biir yi dégg rajo bi yëpp bu fekkee ne gis yàlla nanguñ ko dañoo ñu laajante biir kenn du xam yàlla te gisoo yàlla du kenn nag képp ku lay ne xam la yàlla te gisul yàlla boo ko ñemee nekk waxoo dëgg lu nit mën a wane te gis lu nit xam ba mën koo wane te gisu ko ana lu nit xam ba mën koo wane te gisu ko amul fenn qad jaakum basaa'irun min rabbikum faman absara falinafsihi wa man amiya falayha gis tukkee na ci yàlla ñëw dikkal la yow jaam bi boo gisee nag sa bopp boo gisul sa bopp boo gumbaa sa bopp laa tudriku absaara wa huwa yudriku absaara gis jotoo mën a yàlla nga bëgg a taxaw foofu nag ne yàlla di ko gis waaye lu mu si rek wa huwa moom yàlla yudriku absaara yow jaam bi yàgg rajo bi te musa am doom sa doom bi mu juddoo ndax gis gi ñuy wax ci aada ndax gis na ko déedéet dafa juddu indaale nay bët waaye indaalul gis yàllaa ngay tàggat gis ba gis mat ci moom mu yow ak mu ñëw mu daal di gis ndax dafa judd dox déedéet ñun dañoo xam li tax yàlla bind ñu xar mu judd dox nag mu judd dox béy mu judd dox garab bu judd taxaw lépp lu judd lu doomu aadama boo judd nga manifesté wu doomu aadama rek a judd toog moo judd tëdd ab diir mu toog ab diir muy raam ab diir mu jàng taxaw ab diir soo ko dox lu muy wane alam bi kenn ku ci mbindeef bu nekk ci alam bi
soog a dox soog a jëstee ak moom wane na boot na xaalam bi yëpp dox. dama ni nit bu juddoo bala moo dox dana ne ay jaam yi xool leen maag garab bi xool leen maag mala yi xool leen maag montagne yi xool leen maag li ci géej géej li ci jéeri jéeg lépp lay wane ci boppam bu pare soog a jug dox. fuy mujje lépp desiwaat ci moom nga ne yow doo jël lépp delloo ci yàlla tànk mënoo jël tur yëpp delloo ko ci tur wi jël melo yëpp delloo ko ci jëmu ji sa xam-xam des na tànk yaa ngi lim sa xam-xam des na lu mën a doon nag lu mën a doon tànk yaa ngi koy lim sa xam-xam des na yàlla amut lim dama ne julli benn rakk la xaqiqa dañ koy répété waat rek waaye ci benn la njëkke ci lay desiwaat rek dama ni koor benn fan la dañuy répété waat rek aji màkka benn yoon la dañuy répété waat rek dañoo déggut nag dañoo déggut lu ci nekk maanaam wane na boppam ca la mu doon lu ci nekk wane na boppam ca la mu doon kon nañu yeewu xam-xam bii ku ko yor di ko yemale ak dara yëgoo li nga yor xam-xam bii ku ko yor di ko yemale ak dara yëgoo li nga yor boo xoolee tey liñ dig ñi tudd laa ilaha illa ci baat yoo xam ni Alxuraan indi ko hadiis indi ko muy ay teraanga ay xéewal yi jaam yi sàkk yëpp ci baat laa ilaha illallah miftaahu janna yonent sallallahu alayhi wa sallam laa ilaha illallah huwa miftaahu janna moom la sang yi fi jaar lañ doon leeral Sëriñ Tuubaa wax amaata dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridi siru xat qultu zalika bila israar wala ubaali bi sawi inkaari fa kullu man sa'alani fali jawaab xam na wala tujaadu ahli kitaab fa kayfa yanfa'u yu'aqilu wara zikra alladi xalahum wa saawara lu dul laa ilaha illallah laa ilaha illallah moo la gën yow taalibe ndaam sax wa sikar fa huwa moo akbar moo gën a màgg min kulli makaana ci lépp lu nekk murid yow mi namu yu si di ko bëri kon ab taalibe di bëri laa ilaha illallah moo gën bëri leneen ci moom li Sëñ Tuubaa ko wax bëri du tudd laa ilaha illallah moo gën bëri tudd leneen qad qultu zalika bila israari wala ubaali man Bamba maa wax li si nëbb ma ko làqu ma ko te faaliwu ma ko may wetti si zaw inkaari faaliwu ñi koy wetti ndax lan am na wéeruwaay bu wér mooy wala zikrullahi akbar boo demee ci alquran aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar taxawal leen julli ndax dañ dund sib ak ñaaw waaye giñ na ne tudd man yàlla moo gën a màgg yàlla moo ne tudd ko moom yàlla moo gën a màgg am ñu naan sax sëgg day sëgg gi amul ñu ko njëriñ waaye tudd gi nga tudd moo gën a màgg ci sëgg ba sëgg waaye day mel ni benn la rek